diw dañu ko sol waaw diw dañu ko sol ba mu am xam-xam diw dañu ko sol yonent bi kenn solu ko duñu ko jàngal kon nag ñi ñu sol nañ ci bàyyi xel waaw وقالوا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة لتحصلوا نكو كامل يالا ني ndongo la motax ndongo basin numéro lañ koy jangal ñeexna xamulo ni lay sorewul ki bëggu la dégg rek motax mu sore waye ndongo kay basin numéro doy nako yonent bi ndongo la kenn du ko sol na ñew jang ni ñepp كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا واو ورتلناه ترتيلا ak jogal guddi bind biñ la jox ci suba guddé gëna dal jang ko ndax mu mot waaw kon nak ko xar ñu sol la da nga sonn waaw muy jaaxle di jaaxle waaw di jaaxle waaw ñamu yaroon dool ak tabarkalla ñu di ko xool xam ni dundin bu bees ñëw na ci moom xam ni yittey wattu lañu ko bindal ñëw na ci moom waaw muy jaaxle te ñemi wu ko laajte ni ñu koy jàngale kan moo koy jàngal waaye tam ñu ngi ko koy sat mu di ko dégg iqra bismi rabbik alladi xalaqa al insana min alaq façon bi na mu demee ñu ni ko méthode la moom la sëriñ di jàngale taalibe wa innahu la tanzilu rabbil alamin waaw nazala bihi ruuxu al-amiinu ala qalbik litakuna min al-mundirina bi lisaanin arabiyyin mubiin wa innahu la fi zuburi al-awwalin ñu ni ko nag garaawul jàngalin la boo xam ni dañu koy indi di ko def ci sa xol nga di ko jàng tuuti tuuti nga di ko jànge nag ci làmmiñu arab ndax moom nga namp te ñoom nga nekkal te ci ñoom lay jóge dem àll waaw te it nga xam ni wéetoo woo ko jàngal naa ñeneen ndax mu bañ a def ci yow ak rëy nga defe ni yow rek yaa ko am wax rëy bu duggee yépp yàqu waaw rëy bu duggee yépp yàqu